بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، نلمو يلا كنك، الله الصمد، يلا مي سنگ بي نيب جبلو، لم يلد جرول كن، ولم يولد كن جروكو، ولم يكن له كفوا أحد، نيكول نيل كو ناول كن كوم مانا دون. بوك لي موي سورة الإخلاص دي سارو ماغ يلان تي بالا سلام نينا تخاو نا تخاوايو تيرو القران كوكو جانغ ملنيغا بو نخاجو القران نيتي خاج جانغا بن با يلان تي بالا سلام بوغون كو لول دان كو تاري لو باري تييت نينا كوكو بوغ متبلا ان جن يالنا يالا ورسغل ني بوغوكو بن واي نغي جيتي بن ارمي اسلاميك buy julli bu ne dore fatiha rek bala tari ben sar day tari qul huwallahu ahad dok te tek sar bam te tek mudi gayi nako waw yow e nga yow ci qul huwallahu ahad bi rek wala nga jange benen sar mu ne dal man li la meuna julli su ngeen beugé yena xam su ngeen beugul ngeen bayyi mo ma dem gayi bayyi ko biñ ñi wax ko yenen ci bari sallam yenen ci bo wo ko nako waw yow lutax bo tari fatiha il faut nga tari qul huwallahu do tari benen muna sar bi dal melokanu yalla la dama ko bëgg lool ba mu ñu ma tari alquran ci tari wumako yeenent bi nako bëgg gi nga bëgg dina la tabal aljanna gis ngeen loolé kon ñu woné na dañ ko wëra bëgg ndax moy suratul ikhlas suñu borom ne xamal ne moy yalla kenn ki amul ko ko ñaarel so démé gaay yu sank yoy ñu na akay yalla kenn la moy wahdatul wujud lepp yalla la gis ngeen yalla ñu yalla musul ci seen ay musul ci suñu njabot han waye mbokk yalla moy kenn ki tekkaliko ak min dafaram moy kenn yalla mom moy as-samad ki ñepp yaakar wolof neena ko yaakar yalla la yaakar yalla la malaake yaakar yalla la yelente yaakar keneen ko yaakar ci yalla sa yaakar dina tass lolu muy mbir buñu wara bayyi xel yalla way bu len jël sëriñ ci tegg len place su yalla roy ak yaakar bokul ak sëriñ dañ koy roy yalla lañuy yaakar ngay nonu ak sëriñ dañ koy roy japp nga ne ki mi ngi ci yoonu yalla nga koy roy waye yaakar texe aduna texe alakhirah yaakar muccu aduna ak alakhirah ci yalla dang lañ koy def allah as-samad yalla mo meuna jurul ken nasaran yi nan isa demi yalla la waxuñu deug yalla ken juru ko jogewul ci dara dara jogewul ci mom jurit ñi nan yalla da tebb ak leeram bin ci muhammad ñoom te la ay hadith la waye hadith yi weru yene yonenti bone awwal ma khalaq Allah ya jabir nuru nabiyika hadith la waye werul le wer moy la yalla jekk bin moy al qalam yalla dara jogewul ci mom ni ngi nonu momit jogewul ci dara la mirit bonam yura yalla momu amul nawle kenn minu na yalla señju yalla la epp na def ni ngi nonu am nañu beul tay jël nañ señbe tek place yalla lolu epp na def